salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum mbokki ñëpp ñoo leen nuyu di leen ziar tey ñun comme ni ñu ko daan defee seen émission sama mbër bu ko defee dañoo ñëw fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay seet si fi benn ndaanaan seet si fi benn champion ñu gën koo xam si Cheikh Super Diamono laata dañ koy xam ne tey nañ waxtaan si côté actualité nañ waxtaan si côté lamb nañ waxtaan si côté lu bëree bëri incha allahu rabbi bu ko defee dama koy dékk sama micro rek bàyyi ko mu nuyu mbokku sénégalais yi Cheikh ñoo lay nuyu. waaw bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim maa leen di fay bu wér a wér a wér ñoo ma sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur waaw sant yàlla bu baax. tey ñëw seet si la fii nga xamante ne moom mooy Géejawaay yaakaar naa ne tey dinañ waxtaan si lu bëree bëri si wàllum làmb parce que dinaa ñëw tuuti Cheikh bi tey ñu gis ni corona bi ñëw làmb ji xaw a fay ñu gis mbër yu bëri bon liggéeyatuñ mbër yu bëri entraîné tuñ tey jii ba li nga xamante ni bon dinañ waxtaan si lu bëree bëri ah parce que jusque ni bon dañuy ñëw si côté làmb ji bon mbër yi nga xamante ni tey jii nii làmb ji moo ngi nii tëj bon entraîné tuñ te yow ku la gis chaque jour yaa ngi dem dîner tey sax bon da nga na doon dem mais émission bi moo tax demoo lan ngay wax si loolu noonu xam nga mbër yi nga xamante ni tey jii war nañoo dem entraîné toog seen gàlle demuñu fenn ndax ñu ne non làmb ji dafa tëj ak yooyu noonu quoi. waaw avant tout tamit xam nga damay profité waale di jaale Sénégal di jaale àdduna di jaale monde làmb rawatina nag waa Géejawaay suñu papa père Balla Gaye xamante ne tey ji moo ñu bokk jur moo ñu bokk njaboot da nga koy jaale di ko jaale waa école yi Balla Gaye di ko jaale Balla Gaye 2 di ko jaale sama xarit sama mag Youssou Ndour waaw di ko ñaanal fa mu jugee fa mu gënal ko fa bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla na suuf sedd si kawam di ko ñaanal àjjana firdawsi waaw si li nga wax noonu man li ma gëm làmb laa gëm ndax làmb dafa tax ma bàyyi lu bëri làmb dafa tax ma bàyyi tukki toog gérer làmb am ñoo xam ne dañ maa yaakaar am ñoo xam ne dañoo yaakaar ci man ñu bëri di def ma nii di xool damay dem wala du ma dem te man dama bëgg làmb gëm làmb moo tax chaque instant damay entraîner du ma mës a arrêté ba si couvre-feu yeeg coronavirus bi muy am ak yëpp maag sama doom ndey bu Njaay booy Njaay ñooy ànd di entraîner ndax dama gëm ni suba bu ñu ma waxoon combat bi sa combat am na date damay xëy bëre loolu laa gëm waaw en plus ñu ngi liggéey bu ñu waree liggéey dañuy liggéey suñu wàccee suñu heure entraînement bu jotee dañuy dem entraînement. nga amoon combat avant làmb ji. waaw le 4 avril laa waroon bëre man ak 2 Giga par yàlla coronavirus bi moo tax amul teewul ñu ngi entraîné ba léegi waaw. yow 2 Giga yéen a waroon bëri ba xam ni corona bi taxoon amul ba tey tey jii nga yaakaar ni tamit lii ba kañ làmb ji tijjiwul li nga xamante ni bàyyi nañ lépp ba làmb ji boobu bàyyiwuñ ko quoi. waaw instant yii alhamdulilah parce que man sànq rek maa déggante sama promoteur instant yii moom alhamdulilah ndax joxe nañ président CNG bi en plus à CNG calendrier lañ doon xaar rek pour jote date yi mais am nañ yaakaar semaine bii di ñëw sax date day am si kàttanu yàlla moo tax instant yii ñu gën ko see teg. kon yaa ngi waaj le 4 avril. non le 4 avril la ñu waroon bëre mais instant yii xam naa yeneen date la ñuy am waaw instant yii beneen date la ñuy am quoi waaw instant yii beneen date la ñuy am dañuy toog suñu rukk di entraîné bu ñu ñëwee suba ñu pare. ñu ñëw si côté diini parce que l'autre fois maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ni yaa ngi ko doon def yenn benn waaye si diini xam nga yaakaar naa sax mbokk internet dañ ko seetaan les écrans ñu gis ni entraîné bu métti bon comme si que yow suba nga war a bëri lan la Cheikh. waaw parce que kon li ma la wax rek man damaa bëgg làmb damaa yaakaar si làmb damaa def si làmb dama doon liggéey dajale lu bëri su ma amee combat damay jënd tiset jënd billet lépp ma may ko samay supporters loolu moo yóbbu sama tur loolu moom moo tax ma am public kon man dama am loo xamante ne tey jii sama xaalis dama ko def si làmb te loolu dama jàpp ne xaalis bu ma denc si banque la xam nga la moom moo koy may entraîner te din yooyu ngay wax noonu din yooyu fa la milliards yi nekk fa la millions yi nekk loo fa liggéey rek da nga koy feyeku sa làmb waaw loolu laa gëm moo tax dama jàpp ne chaque jour rek dama war a dem din yo waaw dama jàpp ne xaalis laa fay dem di tibbi ji rek boo xam ne da nga koy denc waaw jour bu mu waree sotteekoo day mel ne ndox. bëri ñoo ngi tëdd di nelaw parce que yaakaar nañu làmb ji ci jiwul mais yow booy xool defoo loolu bon ñoo ngi seetaan chaque jour nga ànd ak sa gars yi dem diin ba di entraîné bon balaa loolu tey di nga gis ñu ñëw si côté làmb ñëw si côté liggéey est-ce que mbër war na suivre làmb kese. non du ma ko diggal sama benn mbokku mbër barke alxuraanu karim mbër da nga war a liggéey di entraîné yaa may dégg xool sa fekkee gëm nga làmb parce que dafa am mbërëntu am mbër
fekkee gëm nga làmb bëgg nga làmb da nga war a liggéey en plus da nga war a nekk sa entraînement mais bu dee yow gëmoo làmb teelal bàyyi làmb dem liggéey waaw ndax mbër da nga war a liggéey waaw boo dul liggéey da ngay yeblu sa bopp boo dul liggéey ku lay jox chaque jour bu yàggee mu jéppi la waaw man mënumaa ànd ak ko am ndax man bugguma ku ma yëpp en plus bugguma ku ma joxoñ néew ma duñ ma jàppale dañ may jàppale mais bugguma ànd ak ku am ndax damaa gëm suma bopp su ma xëyee am dërëm sax damay xam ne dërëm boobu laa am mais saa yu ma xëyee dinaa ko jug fajar dem liggéeyi damay jugee diin ya fajar ñëw récupérer tuuti dem liggéeyi balaa 3 heures 4 heures ma wàcc bu ngoonee ma dema entraînement waaw ndax dama jàpp ne lu ma mën a am làmb moo ma koy may ak sama liggéey waaw en plus maay sama taaw yaay waaw su ma liggéeyul du baax. ni loolu noonu yaakaar naa ne leer na bon kii mooy Cheikh Super Diamono ñu gën koo xam bon ci lépp mbëru géejawaay yaakaar naa ne fépp foo dem waxuma la géejawaay sax mais àdduna fépp foo wax Cheikh Super Diamono bon xam nañ ko bon Cheikh ñu ñëw ba tey nga gis comme ni nga ko waxee sànq mbër yoo xamante ne bëri na ñi nga xamante ne dañoo suivre làmb kese wala ñoo xamante ne amuñu liggéey tey jii ba nga xamante ne comme actualité mooy immigré clandestin bi mooy gars yi nga xamante ne ñoo ngi dem si géej yi tukki yeeg yooyu noonu est-ce que yaakaaroo taxul tey jii nga nekk si dara nga dem ba loolu noonu taxaw ba boo gisee comme nappkat yi dañuy dem géej xam nga amuñu dem pour napp ji amuñu li nga xamante ni moom mooy jën tu vois moo taxit lu bëree bëri bon gars yi nga gis ndaw yoo xamante ni dañuy ñëw jàpp si dara wala liggéey jéeg saa loolu taxaw comme làmb ji tey jii nii est-ce que nekkul loolu tax mooy influencer nit ñi pour ñu dem si gaal yeeg yooyu noonu. waaw parce que loolu dëgg la dina influencer ñenn ñi mais boo amee xel ñu baal ma si kàddu gi ñi nga xamante ne dañuy dem ndax man jullit laa su ma soñoon ñëpp ay am man su ma soñoon ñëpp may ëppale su ma soñoon ñëpp may raw ma topp si ginnaaw mais ñi nga xamante ne dañuy dem man dama leen di dénk benn kàddu di leen wax ne tey jii lu metti man dama jàpp ne dara warul tax nga jaay sa ngor waaw ndax alal moo tax ngay dem mais gëm naa ne alal boobu noonu tax nga dem 300000 yi ngay fayee wala 400000 wala 500000 loolu boo toogee fii waxuma la nga ut liggéey de ut liggéey métier de nga toog yor 300000 yooyu soo duggee Dakar dugg si chinois yi di nga am bagage yoo xam ne di nga koy jaay lu mu bon journée di nga am 20000 wala journée 10000 loolu boo ko toogee liggéey ko benn 1 an di nga am loo moomal sa bopp fii man bu ma sañoon su ma am ay milliards yàlla fii la ma koy maye sama dëkk ndax je suis fier ci li ma nekk dama fier nekk sénégalais waaw man gëwuma Europe man Europe lan laa gëm si Europe dem entraîner ji ñëwaat waaw mais tamit ku nekk ak sa xalaat mais man dama leen di dolli xel rek ne leen xaalis bi ñuy jël di ko fayee pour dem boo xamante ne tey ji yow gëm naa ne ba ngay booy dem yow sa bakkan mu ngi si diggante dund ak dee waaw te dee boo xamante ne da nga ko sabablu yaakaar naa boobu dee boobu neexul xaalis boobu ñuy demee gaal dama leen ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed ñu jël ko jéem see liggéey même bu nekkee business sax ñu business si amaana bu ñu ko defee benn 2 mois 3 mois dinañ gis résultat te ku ko si def di nga taxaw ne Cheikh Super Diamono xel bi moom moo ma ko jox waaw man loolu laa gëm quoi man bu ma nit tegaloon milliard ne ma demal si gaal yi barke alxuraanu karim billahi barke yonent bi tey ñaaw na xam nga lépp kii na sa yaram sax dañu mujj di daw. ku ma tegaloon ay milliards laa la wax du ma dem ndax loolu moom mooy demal say mbokk jëriñoo sa xaalis mais bien sûr. boo ko jeunes yu bëri influence par influence moo ñu si dugal tey jii nga gis benn Modou bu jóge fii ngeen bokkandoo woon toog di naan ataaya xam nga mu ñëw xëy benn jour l'autre fois mu dem otom ñëw tabax këram romb la fii xam nga jéeg si otom naan sawaay na nga def bu ko defee loolu xelu ñëg boobu noonu na nga naan bon fu la neexee quoi. waaw mais dëgg la mais adduna xam nga la moo fi nekk xoolal yow ki nga tane mais bul xool ki nga xam ne moo la tane boo xoolee chaque jour ki nga xam ne yow moom moo la tane rek di nga jum si adduna xoolal ka nga xamante ne yow mii yow yaa ko tane ndax adduna ñi am bëri na mais ñu ñàkk bëri na mais ñu amul dara bëri na mais chaque jour rek del ànd ak sa xel del ànd ak sa esprit tranquille gëm yàlla xam ne ne yow mii chaque jour fekkee yaa ngi si lu baax fekkee yaa ngi si yoon boo xamante ne nekk nga jàmbaar utkat nga da ngay am man loolu laa gëm waaw bul xool kenn koo xamante ne tey ji yow kii moo la raw wala moo la tane xoolal ñi nga tane soo amee sa dërëm sax nga bokk ak ñoom yàlla boroom xol bu rafet lay fay ñi am jaruñoo ñee waxuma si lu ñu am lu ñaaw de mais jaruñoo ñee ndax ku si nekk xamoo ni nga amee tey jii ñun kenn xamul suñu juddu déedéet suñu juddu kenn xamu ko yow xamoo sa juddu man xaw ma sama juddu amaana dañoo fekk suñu yaay di seeg suñu papa suñu rafet mais xamuñu suñu juddu kon ni mu demee noonu nag loolu lañ ko war a xamee xam ne ku am na mais ku ñàkk na
mais tamit ku ñàkk mën nga am nit am na fi lu dul jeex xëy amul dara ñu ne ndeysaan lii la amoon kon nañ gëm yàlla liggéey gëm suñu bopp suñu gëmee suñu bopp rek fekkee waajur moo tax ñuy liggéey dañuy am par force day yéex rek mais da ngay am waaw. yaakaar naa ne conseil bi leer na et que benn parenthèse rek li nga xamante ni comme que actualité la bon yoon la que doomu dëkk bi la yoon la que bon mag la aussi parce que lu mu bon am na ñi nga xamante ni dugg nañ si gaal yi bon mën nañ jëlee si moom conseil pour mu wax benn parenthèse la boo xamante ne rek message la bi mu doon jàllale. borom xewal ba borom tawféex ba yegg seeti na muy kan kookee di Cheikh Moustapha Fall Cheikh Moustapha Fall doon ki nga xamante ne yàlla may na ko xam-xam gu yaatu mu bëgg ci dimbali doomu aadama yi lépp loo xamante ne feebar la muy feebar bi nga xam ne muy hémorroïde ak ki nga xamante ne daanaka néew kàttan ak ki nga xamante ne wërsëgam dafa tëju ak ki nga xamante ne daanaka dañ ko liggéey ba nga xamante ne mbiram yépp a dëgër ak ki nga xamante ne daanaka am na jafe-jafe ci bërëbu liggéeykaay wala léeg-léeg ki nga xam ne saay su nekk day bëgg di dem tukki bu demee déposé ngir ut visa rek saay su nekk du mën a àndu Cheikh Moustapha Fall gaaw na ci lool contacté ko ci numéro téléphone boobee nga xamante ne muy 77 717 72 72 77 717 72 72 boo ko contacté di nga ko mën a jot mu fajal la ci xewal Cheikh Moustapha Fall daal xewal képp lay def dina nekk fële sa Kaolack képp koo xamante ne bëgg nga ko jot tamit fii ci Ndakaaru jaay dina nekk fi nga xamante ne muy Nord Foire daw leen gaaw borom xewal googu mi ngi noonu kookee di Cheikh Moustapha Fall.